tey ñu ngi waxtaanee histoire soxna soo xam ne doomu yenant la doon sëy biir këru benn yéefar ba tax na sëy bi mujjee naa bari wax lool ba sëy bi mujjee tas. lu waral doomu yenant di sëy biir këru yéefar ak lu waral sëy boobu tas. aboneel te laal kër bi di commentaire di partager vidéo yi ngir mbokk yi jot jaajëf. kooku la ñuy wax Ruqayya bintu Muhammad wala nga ne Ruqayya bintu Rasul di doomu yenent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne bokk na ci doomam yu mag ginnaaw Zeynab te rek waxtaanee nañ histoire Zeynab. Ruqayya mii nag mu ngi judd ci atum 20 di jiitu ñu yoon yenent bi alayhi salaatu wasalaam yem ak 603 ci miladiya jiitoog yonent bi juróom-ñaari at boobu la Ruqayya gane jamono. Ruqayya nag dafa amoon borom kër lu jiitu ñu yónni yenent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lu jiitu lislaam. kan moo ko takkoon ku ñuy wax Utba ibnu Abi Lahab benn doomu Abi Lahab noonu lislaam boobu. ñoom nag ba ñu sëyee ba ni lislaam tàmbali yenent bi nubuwa wàcc ci moom muy woote teewut ñu ngi doon sëy donte ni neexutoon baayam kat mooy ennemi bu njëkk yenent bi alayhi salaatu wasalaam noonu yenent bi la woon. waaye ànd ak loolu yépp sëy baa ngi doon dàng jamono jooju nag góorub yéefar takk jigéenu jullit araamatoon ba noppi Abi Lahab mi bàyyi tax la ci yenent bi kon mbokkam la yell na doomam bu góor takk doomu yenent bi alayhi salaatu wasalaam. lii moo waral Ruqayya dem sëy ak Utba mi di doomu Abi Lahab. ñoom ñaar nag seen sëy bi daanaka taxu koo yàgg ndax kii di Abi Lahab ànd ak li Ruqayya mi di sëy ak doomam yépp moom ak soxnaam si di Ummu Jamil daan nañ mbugal yenent bi di teg yenent bi lu metti donte ni ay mbokk lañ ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam. wax naa la ko léegi Abi Lahab bàyyi la ci yenent bi. waaye nag keroog ba suuratul masad wàccee muy tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabb comme ni nga ko xamee nga xam ne suñu borom mooy tontul yenent bi di ŋàññ kii nga xam ne mooy Abi Lahab. saar boobu nag mën nga ne su bu doon suñ jamono tey mën nga ne Abi Lahab dafa jël coup maanaam saar boobu daanaka dafa classe Abi Lahab ay classe yu metti lool tax nag Abi Lahab ne fi mu ne ni moom dee na ak jeex na waaye doomu Muhammad dootul yeewoo ci këram. lii moo waral Utba daa di fase kii nga xam ne mooy Ruqayya. waaye lu jiitu loolu képp koo xam ne dencoon nga doomu yenent bi lu ci mel ni Zeynab digganteem ak borom këram ñu bëri dañoo waxoon comme que yenent bi woote na diine képp koo xam ne doomu yenent mu ngi sëy sa kër nañ la fase. loolu moo taxoon Zeynab moom borom këram ne du ko fase mukk. ku dellu ci vidéo bi ñu defoon ci Zeynab di nga ci fekk leeral yi ñu ci defoon. kii nag moom dafa topp ndigalu baayam am na yeneen ya ci aju des na ci dëkk. ginnaaw ba Ruqayya bàyyi ko kër Abi Lahab yenent bi def koo jël ab diir may ko ki nga xam ne mooy Seydina Usmaan ibnu Affan. kon nga déggee ci ni Ruqayya am na jëkkër bi gën jam amoon. noonu la nekkee ak Seydina Usmaan ca Makka ànd naag moom gàddaay ca ba ñuy dem ca Xabasa. Ruqayya mi ànd naag borom këram bi di Seydina Usmaan ibnu Affan ñu daal di gàddaay. ginnaaw ga it ñoom ñaar ñoo àndaat gàddaay ñëw ca Medina. ñoom nag suñu borom mayoon na leen benn doom bu góor ñu tuddee ko Abdallah. moom mu ngi ganee jamono ca Xabasa ca Éthiopie mooy bañ gàddaayee jamono yi jullit ñi gàddaayee dem ca Éthiopie. Ruqayya nag bañ ñëwee ca Medina ndeysaan dafa tawat daanaka mën nga ne ci ñaareelu at mi yemook at mi nga xam ne ci la xare Badar am. ca bésu xare Badar daanaka mën nga ne ci bis bi xare bi di jeex ci bis boobu la Ruqayya génn àdduna ngir tawat bu métti bi mu tawatoon. loolu sax moo gàllankoor Seydina Usmaan ndeysaan ba ñëwul ci xare Badar ba tax na Seydina Usmaan toppatoo bi mu doon toppatoo soxnaam si di Ruqayya muy lu am solo lool. ñun góor ñi ku ci nekk war nga bàyyi xel ci lu nu mel bu sa soxna tawatee nga taxawu ko taxawu bu am solo. loolu moo taxoon lu toll ni xare Badar ak ngëneel li ci aju yépp Usmaan wute ko ngir toppatoo bi nga xam ne moom la doon toppatoo soxnaam si di Ruqayya. ndeysaan ci guddi googu la Ruqayya daal di ñàkk bakkanam. kon nga déggee ci ni ci ñaareelu at mi ci gàddaay gi yemook 624 ci miladiya ci weeru koor ci la Ruqayya ñàkk bakkanam. moom nag ginnaaw ba mu faatoo ndeysaan Seydina Usmaan moo ko taxawu ba niñ ko dencee.
waaye nag Seydina Ousmane ànd ak li muy wuute ci xare Badar yëpp ndax ngant gi nga xam ne moom moo ko téewoon dañ ko doon limaale ndeysaan ci ahlu Badar te lépp loo xam ne daan nañ ko defal waa ahlu Badar daan nañ ko defal moom Seydina Ousmane ndax ngant bu mat ngant moo ko tere woon ñëw ci xare bi. nii la Roqaya wone ginnaaw borom këram bii di Ousmane daal di dellu ci rafiqul ala bàyyi koog doom jii di Abdallah ndeysaan Abdallah moom nag moom it dafa mujjee génn àdduna ci atum ñeenteel mi ci gàddaay gi ngir benn tawat boo xam ne ginaar moo cofoon ay bëtam ndeysaan loolu bàyyiwu ko ba ci la mujjee ñàkk bakkanam ndeysaan fekk ci ndeyam moom tamit di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di doomu Ousmane waaye ginnaaw ga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy na Ousmane doomam bii ñuy wax Ummu Kalsum lu ñàkk dina ñëw ci histoire am moom it incha allah leeral li nga xam ne moo ca aju wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.